ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ne mooy mujj ci suñuy laaj mooy lu jëm ci muurum koor ak korite ndax muurum koor dañu ñépp ko war a génne lu ñépp di génnee nag kon ku koy jël ci sama laaj ku koy jël ñaareel bi moo di ne kori ndax borom bi moom dafa waxoon ne rek nañu matal lim bi wala dafa am feneen fu mu ñu wax ne kat nañ ko feete wala tamit dafa wax ci muuru koor dafa nekk lu war loo xam ne ku ko génnewul sa koor du nangu. waaw kay macha allah Imam Mamadou Gueye wax dëgg yàlla sa laaj yi laaj bu ci ñëw rek danga naan bii moo ci ëpp solo ndax xam nga ñun dañ ñëw sëfoon ñu lu ne gëmloo ñu lu ne daanaka suñu bopp yi fënaxal ko ba mu fënax ci ay gëm-gëm yoo xam ne amul benn delluwaay ndax li nga wax nii rek loolu man sama xel sa da ciy génn léegi muy li ñuy wax muurum koor ak lañ ca daan wax nit ki soo ko génnewul sa koor dañ koy aj fuñ koy aj ak luñ koy ajal léegi sax yaa ngi gis te loolu dañoo waxoon ab xadis la buñ ko jàngale woon te yooyu yëpp ay politique la woon yu ay nit dugal ci diine xam nga diine li may wax jamono bu ne maanaam am na ci loo xam ne ngir nit mën ko comprendre dëgg-dëgg ñun li ñuy wax tey dellu ci téere bi yàlla bëri na ci loo xam ne nit ki su ko bëggee comprendre maa na dem gëstu ji histoire li xew ginnaaw yonent bi dana bëri lu mu ko leeralal l'islam dafa bëri luñ ci dugal loo xam ne ay mbiru politique rek la woon teguwul woon fenn ñu gëmloo ko nit ñi nag yaxal ko ci ay téere nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy li wér sa ba ku ko deful yow dara fekk la ci xam nga ku toll ni yàlla digle woor ci weer ñu ne la léegi yow weer wi soo ko wooree ba mu mat soo génneewul li ñuy wax zakatul fitre mooy li ñuy wax muurum koor wutal ko ab lim ak na mu war a tolloog xeet boobu sa koor nañ koy aj soo waxee ne léegi maanaam su ko ñëpp joxee kuñ koy jox dañ daan déet ma am na ñoo xam mënuñ koo joxe parce que ñu ñàkk ñi loolu la ñuy wax su boobaa waaye solo si du foofu solo si mooy yàlla moo digle koor wax li mu bëgg ci koor ak li mu bañ ci koor waxtu wi ñuy tàmbalee ko waxtu wi ñuy arrêté te zakatul fitre moomu ni ko nit ñi di déggee ni mu fooree amul fenn fu ko yàlla wax waaye léegi ndax lu yàlla diglewul mën na koo yàq ndax lu yàlla diglewul mën na koo yàq yàllaa digle koor diglewul zakatul fitre ñu ne léegi soo ko génnewul dañuy aj sa koor donte léegi sax wax dëgg yàlla jamono yi gis naa ci sunnit yi ñenn ñoo xam ne sax dañuy génn di dàq loolu di wax ne wax jooju wérut nekkul loo xam ne ci yonent bi la bàyyi koo xeet boobu te loolu sax mu doon sant yàlla soo ko génnewul dañuy aj sa koor ñu ne loolu moom wérut parce que li ñuy wax ne maanaam farata sunna du ko yàq loolu la ñuy wax ñoom donte sax mooy li may wax rek suñ ne sunna la rek mooy amul preuve amul fenn fu ko yàlla jàngale zakatul fitre diggante boobu ñu wax aaya 183 ci Baqara ba aaya 187 ku fa dem doo ko fekk comme zakatul fitre moom nekkul lu yàlla jàngale règle yeen cee tëral ak lañ cee wax loolu yëpp nekkul lu yàlla jàngale yàlla daal li mu santaane ci koor ci diggante boobu la ko wax ci alquran comme ni ñu koy waxee loo leen fa fekkul du diine tout court du diine. sama gars yi nee nañ bii mooy weeru premier jour weeru sama néeg laay taw di ko snap gain nice nee nañ bii mooy seen premier jour suba la ñu woor quoi premier jour subhanallah ay yàlla baax na. asalaamaaleykum xam naa tey dañuy ñëw ci affaire weer bi yaakaar naa weer wi nga xam ne gis ngeen ko képp koo xam ne dëggu na te doonul ab naaféq soo ko gisee xam nga ne lii di weeru benn fan ndax dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla caaxaan munu koo weesu ci wàllu diine caaxaan munu koo weesu ci wàllu diine mbir moo xam ne yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te moom ñu te moom diineem yàlla moo yebal yonent bi yebal yonent ya ko jiitu wax ju leer nañ ci biir alxuraan ne
ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor yéen ñu jàngaloon leen ci ay téere yoo xam ne ña ko bind yonent bi bàyyi ko na fi ba mat ay siècle ñu doog a judd ñu ne ñooñu ñoo ñëw indi ay nettali ne yonent bi waxoon na maanaam woor leen su ngeen gisee weer bi woori leen su ngeen ko gisee ngeen sukkandiku ci nettali yooyu wan ginnaaw li yàlla wax ngeen sukkandiku ci ay nettali wan ginnaaw li yàlla wax te li yàlla wax nekk lu leer nañ nit ñëpp kenn ku ci ne mën koo vérifier te ngeen gis léegi suñ borom ni muy doxalee ak yéen daaw génnoon nañ wax fi lu ni mel ne bis yi ngeen woor su ngeen ko wooree na leen leer na ci weer wi 28 jours ngeen ciy woor ren tamit la même chose ngeen defaat naan déet Shaaban maanaam comme maanaam bis bee moo nekkoon maanaam 28e jour te 28e jour kenn du ci seentu weer li ngeen di def ci boppam moo teguwul fenn du ay Shaaban ay 28 jours yéen li ngeen di jàpp ci weer wi naan da ngeen koy séentul yàlla da leen koo santut yàlla li mu santaane mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor bokkut ak caaxaan yi nga xam ne moom ngeen di wax nii te leer na leen ne dara wéru ci ndax gis ngeen li alquran wax mu leer leen naññi ndax bu njëkk ba li mën a xew seen delluwaay mësta doon alquran ay téere yeneen ci ngeen daan sukkandiku di wax li ngeen daan wax léegi ñu ngi leen di bàyyiloo xel li yàlla wax da ngeen koy gisal seen bopp xamal ko seen bopp mu leer leen nañ ngeen sëgg ko ndax da ngeen naan waaye ñun suñ maam yi lii lañ ñu fa bàyyiloon suñ kilifa yi lii lañ ñu waxoon di wax naan ko am kilifa du gàggantikoo ci mbedd caaxaan mën naa weesu loolu gine yàlla dafa am beneen kilifa bu dul yàlla suñ borom képp kiy tuddoo kilifa ci islaam ku dut yàlla imposteur bu mat sëkk mu ngi noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàppee kilifa ku dut yàlla ci diineem réer munul weesu li ngeen def réer munu koo weesu yàlla wax lu mel ni midi ci biir alquran wax na chahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan mu teg ci ne fa man shahida minkum ashahra falyasumhu ngeen ñëw naan yonent bi moo wax ne woor leen su ngeen ko gisee waru leen su ngeen ko gisee yàlla li mu wax ci alquran loolu du lu ñuy gis yàlla li mu wax ci alquran loolu nekkul lu ñuy gis dane ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor ku fekkee ci yéen le mois na ko woor seen jàkka yi ay horloge ngeen ci def ngir di wane ay heure julli lan moo tax ba wutu leen ay cadran solaire wala ngeen wut ay xeej di ko samp ngir di xool takk deer maa ngir ngeen cee jàpp loolu ban waxtu ngeen war a julli weeru koor daal su jotee kenn ku ci ne bëgg a ñëw di xëcc na waa ñii gis nañ ñii gisuñ ñii gis nañ ñii gisuñ te li ngeen di wax dëgg loolu kenn sant leen ko gisaa ci kenn mu naan lii mooy position wu l'islam ban l'islam yéen ràññeewu leen l'islam ak sunnisme li ngeen nekk mësta tudd islam li ngeen nekk sunnisme la mës a tudd li ngeen di topp njàngaleem ahlu sunna wal jamaa la mës a nekk mësul nekk njàngaleem yàlla yàlla wax lu leer naññ lu kenn ku ci ne mën a vérifier sourate 2 verset 185 ñépp mën koo vérifier ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor ngeen naan gis leen weer li ngeen naan léegi ngeen wax naan su ngeen ko gisee woor leen su ngeen ko gisee woori leen ngeen ne loolu yonent bi moo ko wax yonent bi lan la ko borom bi santoon lu dul jottali am njàngaleem yonent bi jottali njàngaleem yàlla ba bàyyi koo fi ay nit ñëw sosol ko ay wax ngeen ñëw sukkandiku ci wax yooyu ñu jàngaloon leen ko ngeen dem ba gis ne lii kat bokkut ak li yàlla wax ngeen bëgg a sax ci li ngeen nekk ndax lan da ngeen a jàpp ne léegi su ngeen jàppee li yàlla wax loolu defet la ci yéen feebar kay foofu la mën a yem feebar mu ngi mën a yem ci nit ki dox ba xam li yàlla jàngaleel boppam muy wuta dëgëral boppam ci réer ga mu newoon te xam na ne loolu bokkut ak njàngaleem yàlla loolu réer munu koo weesu li may wax lu leer mu nekk lu yàlla wax lu kenn ku ci ne mën a vérifier dama ne képp koo xam ne yaa ngi topp lu wuuteeg li yàlla wàccee mu jëm ci yonent bi di ab téeréem lu mën a doon ci cadre diine la ngay topp noonu ak réer la te dara du ci dëgg mu nekk lu leer yàlla moo waxal boppam ci alquran ne yonent bi la ko wax ne ko wallazi awxayna ilayka min alkitaabi huwa alxaq
musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibadihi la xabirun basir yàlla moo wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg yéen li ngeen di wax nit ñi ci ban téere la jugee ñun li ñuy wax ci ban téere la jugee yàlla moomu moo waxaat wax ju leer naññ ci biir alquran fa dhalikum allahu rabbukum alhaq fa maza ba'da alhaq illa dalal fa anna tusrafun yàlla ci biir aaya boobu mooy laaj ne ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer yéen ngeen yàlla nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg yéen ngeen topp loo xam ne nekkul ci téere bi ñu leen di wax ne lii ngeen topp nekkul ci téere bi du dëgg ngeen ciy jafandu ñëw di wut a dëgëral seen bopp jamono bu ne suñ borom di leen ko wan ci weer wi ngeen koy gis xam ne li ngeen nekkoon du dara xam ne li ngeen nekk noonu wérul du dëgg ngeen xamal ko seen bopp gis ko weer wi day génn ngeen ñëw di lay naan nangam te képp ku dëgg ku doonul naafeq laax ku naxul boppam soo xoolee seen weer wii di ngeen xam ne lii du weeru benn fan loolu ñëpp xam nañ ko te ñun def nañ ci vidéo ay fan ci ginnaaw daawit noonu lañ ko ca defee woon te def nañ ko fa depuis 2 années ñoo ngi ko ciy def te yàlla noonu la ko waxee de ñii toppe fii naan ay waaw ñun dañuy déglu suñu nii naan yàlla loolu la wax yàlla da ne xam nit ñi dañoo xam lu ñu xamul yàlla di yëpp da koo jàngale gis nga dëgg fu mu teewee ña ngeen ni tuddee yéen seeni kilifa maanaam ñooñu ñooy bañ dëgg googu parce que du seen intérêt parce que tënk gi ñu leen tënk bis bi ngeen xamee fi dëgg gi nekk mën fa demal seen bopp di ko xoolali seen bopp dootu leen am soxla ci ñoom ci loola te bëgguñ loolu ndax loolu mbiru pouvoir la ci ñoom yàlla moo wax ne moom ndaw lu mu mës a yebal su ñëwee ña ngeen di tuddee seeni kilifa ñoom ñooy wax ne la mu yónnee ndaw loolu sax ñoom gëmuñ ko ndax la ndaw la di wax du seen intérêt ndax njàngaleem yàlla luy libérer doomu aadama la te ñoom bëgguñ nit ñi libre dañoo bëgg nit ñi nekk ñoom ci seen emprise loolu du daraay dëgg loolu du daraay diine amul ñaari kilifa diine benn kilifa la am te yàlla la kenn fekk ko ci keneen ku koy tuddoo imposteur la ci lu amul benn sikki sàkk keneen ku koy tuddoo rek imposteur la li yàlla wax lu leer la ku bëgg a jëriñu demal tënku ci njàngalem yàlla ñii li ñuy wax dara du ci diine dara du ci diine dara du ci diine te li ñu lay wax da ngeen koy mën a vérifier ñoom li ñu leen wax teguñ ko fenn jëlee nañ ci diw jëlee ci diw jëlee ci diw ñu ne yonent bi nee na yëfu caaxaan mën naa weesu la te yonent bi yàlla joxoon ko ab téere mu jottali ko yàlla xamal ko ne ko dara war la lu dul ak jotal mu def la ko war ba bàyyi koo fi ay nit sosal ko ay wax yéen ngeen sukkandiku ci sos yooyu ba pare di ci doxloo ay nit depuis des générations et des générations su ngeen demee ba xam dëgg gi sax da ngeen koy sëgg ngir bëgg a sax ci loolu ngir bëgg a maintenir ay privilèges wala xeetu pouvoir loolu ay caaxaan la ku yàlla defal ndimbal demal nga toppi jàngaleem yàlla ñii lu ñu nekk ay caaxaan la ku leen topp ci sànkute nga nekk loolu sikki saaka amu ci jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. waaw kay Seydina Ousmane waaw nga dëgg de koo xam ne ci alquran dong lay sukkandiku moo gën a naqaree débaal débat bi man diglu naa man fee laa ko mujj digloo sax dama dem YouTube fa laa ko seetaanee ba mu jeex waaye Mbacke Sakho qawi jiddan ànd ak li muy wax nag man ànduma ci moom. li ngeen wax rek moom moo wér de temps démb moom ku ko topp te xam sëñ Modou Kama Thiaw xam nga ni démb am na ay faiblesse démb xam nga ni waaji xam nga ko sonal li ngeen ci wax nag moo am li ngeen ci wax dong moo am nag téere alxuraan moom kenn mënut a xëccoog moom ba pare di gën mu la nekk waxu yàlla mënut a tolloo waxu doomu aadama kon loolu rek moo waral faiblesse yi nga xam ni on se nañ ko si sëñ Modou Kama Thiaw parce que yow say dalil bu leen koy jëlee si yàlla kii di jëlee ay dalilam ci ay doomu aadama waaw waxu doomu aadama mënuñoo yem te surtout nag wax ji nag bu dee day am ay contradiction bu dee day am contradiction entre waxu nit ñi ak waxu yàlla bi bu dee ay contradiction day am yow doo mën a dem parce que benn alxuraan dafa nekk mbir moo xam ne kenn du ko weddi kenn du ne lii wér
boo ko defee rek nekk bi yëppee te waxu doomu aadama fu mu neex nga weddi fu mu neex nga weddi dara du la ci fekk fu mu mënti doon waaw même bu dee si yonente bi sax buñ ne la yonente bi moo wax comme am na yu wérul ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne ay nit ñoo ko wax ne yonente bi moo ko wax fekk yonente bi wax kon nit ki mën na basé wu ci yu wérul yooyu tax mu weddi donte li muy weddi sax xëy na dëgg la waaw mais waxu yàlla moom kenn sañ ko doon lii rek mooy arme bi nga xam ne moom Mbacke Sakho yor na ko loolu nag képp ku ci jàppante ak moom dalay gañ làmb jooju moom ku affronté xamal ne sa defet ngay affronté bu leer nañ lii moo waral dépp defetu Modou Kaba Thiaw defet la dañ ko nangu bien que ñoom moom ànd na ñun mënuñoo dàq sunna dañ ko gëm ne dafa am ñu Mbacke Sakho nag la muy bëgg a layal na ko ci alxuraan tamit feeñ na amuñu luñ siy wax waaye nag xëy na si yeneen buñ ci demoon si yeneen mu daanu waaye bii moom daanoo fi moom wax dëgg yàlla daal moom moo nekk ci dëgg parce que alxuraan la tegtaloo bu ànd ak alxuraan yaa nekk ci dëgg surtout nag bu dee ki ngay waxal moom waxu ay doomu aadama nii rek la indi. waaw loolu bu ko dee comme ni nga ko seetaan noonu boo xoolee Kama sa waay daf koo gën a dal gën koo dàq waxtaan nag bokkut ak ñoom débat yi wahabis yi dafa yomb xam nga débat wahabis moom li ci ëpp saboté la ni indi sa téere lu bon nga indi seen téere lu bon xam nga loolu moom werante rek lay doon maanaam ko ëpp coow li day bari lool waaye bii nag dañu la alxuraan moom tekk ngay def yor sa kaas bu sedd guy sa dara du tàng ok bu defee noonu nag dana baax waaye boo ko fekkee ci rëg-rëg ji rek moom Sakho mooy gañe li muy wax day leer te kenn du ko dindi yow na nga ne fii di làmbatu rek loolu la waaw sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu di la ziar sa wax ji am na solo waaw li nga wax kat noonu la gis nga ay tasawuf la ak yooyu doonu ci dara wax dëgg yàlla man de fu ma dëgg fekk ma wax ko tey du ma yàqal dara sama digganteeg ñu ko wax Cheikh Kama Thiaw ndax it ku nu naw la borom xam-xam la waaye nag mbir ni nga ko waxee rek kenn ku ne dafa am lu mu mën waaw Alxuraan yi ni nga ko waxee da ciy dafa des na lu bare ndax it da ko fonk dëgg-dëgg ni mu ko war a fonkee ndax it ñun ñu koy waxee rek ñun waa ahlu sunna wal jamaa dañ ne ñun téere naar yi leen gën a fonk te it mooy dëgg nag téere naar yi fi ne foo ko ci cuqar mën na laa génneel te du ko xool waaye Alxuraan ji nag settantal boobu du ko tal ndax it da ci dut am débat ndax Alxuraan moom boo indee tafsiru diw ñu indi tafsiru diw kii indi tafsiru diw kii indi tafsiru diw ku ne jël bi nga moom Cheikh Mbacke Sakho nag moom dafa yem ci Alxuraan ndax day wax aay yu mottali aay bi ko jiitu yooyu yëpp it da ciy am solo ci wax ji ndax ñoom benn baatu arab boobu ñuy xëccoo bu dee lii la daa firi lii la daa firi bu dee ñeenti yoon lay firi juróomi yoon lay firi te Cheikh Mbacke nee na boo ko daanelee wax ji day daal di ànd ak lii léegi nag da nga koy nangul lool waaye naan ko ay kitaab nangam ak loolu rek lay firi rek da ngay xam ne daal sa waay daal jékkul woon mbir yi daal tey daal wallaay ndax daal la mu foog daal ak la mu fa fekk daal bokkul daal waaye nag wax dëgg wàññiwul dara man de jàpp naa ne wax dëgg yàlla ku la ci mere da lay tooñ tasawuf laa rek diw mii tey jekku nañ ko nga ni naa ko wax ñu ne déedéet waroo ko fee wax luy loolu dañuy kii rek moom nekk ci làmb ji ni mbopp tey yam rek dañuy bëri rek yàqul dara ci diine ji te teewul Kama Thiaw yor xam-xam ba léegi teewut it Sakho it bisam dana ñëw moom it mën naa nekk ndax it nit ku ne njuumte moom du ñàkk waaw man jàpp naa ne loolu moom ku koy wax moom amul kenn ku la ci war a mere ma de ku ma ci mere yaa xam wax dëgg yàlla man moom ñu ma ko yëgee rek laa koy waxee waaw sëñ Mor Syll ñu ngi lay nuyu di ziar macha allah li nga leeral am na solo wax dëgg nii la rek xam nga yëf yi moom na ngeen ni sportif dafa baax maanaam nit it bu ko faral ba mu yàgg rek bu amee defet it nangul ko rek ndax loolu da koy soññi sax comme ni nga ko waxee rek Alxuraan ji la ko gën a mitil Cheikh Samb da ko gën a miin Alxuraan ji xam nga suñ Kama moom daanaka wahabis yi moom dafa aay ci ñoom seen téere yëpp la man waaye kii ne dafa mën Alxuraan moo tax nag ci firi mi comme que firi moom Alxuraan dafa yaatu kenn ku nekk ni ngay déggee ci la ko jekkoo nag te Kama léegi dañu ko xam nga Sakho dañu ko bàyyil daggat yi ngay daggat aay di ci jël li nga soxla del wax aay bi lépp li ko jiitu ak li ci mujj ak bi ko mottali Kama nag day am jafe-jafe boobu ndax xamut loolu technique boobu amu ko comme ni nga ko waxee rek Sakho nag am na technique boobu ndax aay bi la koy mottali xam na ko bi ko jiitu ak li war a tourner wax ji ba mu war a dëgër xam nga technique yooyu yëpp nag da ci am solo nag waaw waaye dana jël leçon nag dana jël mbind mu bees bu ko defee bu ëllëgee dana waajalaat rek te da koo xeeban nag da koo xeeb xañ ne gëstuut ay mbiram dëgg-dëgg ay ñaari vidéo ñetti vidéo rek la du yër ni ko aywa yow moom bu ma àggee lem la teg la fële waaye mënutoon a sottee noonu jaajëf am na solo
waaw nga dëgg da ko defoon ni yëkkaneeg baal la rek damay dikk jaar si kawam rek comme jaar naa si gars yëpp rek noonu la ko defoon defutoon attention si moom daal gëstu ko bu baax xam na ne rek lim indi gannaaw moom alxuraan rek la indi day yomba daaneel fekk na yoon ak moom maîtriser na alxuraan ja ba teg ko ndax la tax mu jàpp ko ba maîtriser ko jàpp ne na doy na ko loolu nag la saa waay bàyyi xel moom ngemb na ba taxaw sa waay nag yàpp ne moom ba ak seere day fir rek teg si suuf te du yombe noonu waaye jël na si leçon nag. sëñ Mouride maa ngi lay ziar naka coono yaa ngi si jàmm Modou Kama daa amoon adversaire te respecté wul adversaire bi waaw xam nga dañ lay faral di wax sa adversaire moom boo ko respecté wul da nga ko gis daa amoon adversaire yi antenne wu tëdd nelaw moo tax yàgg saako yore mucc xam nga sëñ Mouride lan mooy problème bi layal loo amale ay preuve dafa gën a neex di weddi loo amut ay layam looy weddi te amoo ay layam te Oustaz Modou Kama da doon weddi loo xam ne amulul benn lay amulu ko kee nag la muy saxal am na ay layam waaw loolu mooy problème bi Oustaz Modou Kama moo xam naa de si weer moom du jëli combat bi waxoon na si moom xaat non jàmbaar la nag Oustaz Modou Kama jàmbaar la te xëy na kay li nga wax léegi rek ni mu jële woon waaji xëy na fekk na waaji woye fewul noonu rek waaw waaye bu ko waajaloon xëy na du demee ni te it li baax na ci borom xam-xam sax dina ko gën a soññi nga xam ne am na fànn boo xam ci nga gën a màcc jëm ci nga gën a mane waaye nag booy faral di def débat ñaare war ngay topp nit ki seetaan ko bu baax xam mooy kan bala nga daje ak moom ba tax nga mën koo waajal loo xam boo ñëwee di nga xam fi nga koy jaar waaye boo tàmmee débat ci benn côté jàpp ni koo dem noonu lay demee am na koo xam moom daf lay seetaan ba boo ñëwee day xam fu mu lay jaar xëy na waa ji da koo gën a waaj rek waa ji da koo gën a waajal tam waajalul waa ji yaakaar naa. Oustaz Modou Kama ndaanaan la jàmbaar la waaye dadi xam gis nga wahabi yu ne ñoom dañoo nekk ci fen wu nëbbu te ku ne ci fen wu nëbbu bis boo leen waxtaanee day daanu bokkuñoo ñooñu nga xamante ni ay quraan yoona lañ waaw ñoom alquran yi kese lañ gëm ñooñu àdduna liñ ko waxatee ak loo man di foo man di dellu si alquran ngay delluwaat loolu moo tax maanaam mu ngi noonu daal ma ne lii ay waxi caaxaan la de ay waxi caaxaan ndax Buxaari ak Muslim a ngi nii dañ leen a jàmm waaw te suñu mag ñëpp si Buxaari ak Muslim lañ jëloon def ko muy delluwaay maanaam théorie ak pratique bokkuñu fi ñu toll ni ñoom si problème ci théorie lañ nekk te waa ji sax wax dëgg yàlla li mu leen wax loo mën a dut baaraam la waaw foog nag yaakaar naa ak maa gis nag bokkuñu